jéem a roy ci Alaaji Abdou li tax mënuñu ko fàtte ba léegi loolu nit ñi soxla te mooy liy dundal nit digganteem ak yàlla loolu la doon dundalal nit ñi mooy lan seen ruux su fekkoonte ni bi nekkewu fi woon leneen lu dul loolu kon crise bi dana gën a metti waaye ñi nga xamante ni bii seen ruux a ngi dund yëguñu ceeb bu cher bi ceeb bu cher xam nga kan moo koy yëg ku foog ne say pexe mooy sottal say mbir wala nga aj ko ci salaire mais soo ko ajee ci yërmande yàlla yàlla lan lay def daf lay barkeel dugal la ci biir suturaam sutura yàlla ku ci dugg dootoo tiit dootoo jaaxle Alaaji Abdu du woon malaaka du woon yonant ab jaam la woon ci biir jaami yàlla yi jaam boo xam ne nag dafa jàppe boppam jaam bi yées ci jaami yàlla yi 3 jours avant muy gaañu laa ko toog fii wax ko ci saalam bu ndaw bi ma ne ko xam nga papa lan moo tax nga neex ma lan moo tax ma bëgg la mu ni ma déedéet ma ne ko du la ne nit ñi bëggee de mu ne ma waxati nga dem ma ne ko dem waaw dañoo war a wax danaa ko fekki ma ne ko du la ne Alaaji Malick jur wala yow yaay Abdou Aziz wala da nga baax wala baat bi dafa neex ñi ku nekk ak la nga ko soppe ma ne ko man xam gi nga xam ne doo dara moo tax nga neex ma kon loolu laa bëgg ñu fàttali ko bi ko fi yàlla indee mu war fi transité moom mu xam ne am na ku ko fi indi mu fàtte boppam fàttali ko ki ko fi indi xam ne am na mission bu mu ko sant te moo di dama bëgg nga sol mbub mi ma njëkk a solol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbub moomu mooy ban mbubu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla waxul lil muminina moo tax Alaaji Abdu nga ko daan gis fa tabarakallahu mu sol mbub moomu mbub yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci ni ma mën a firee dafa wax yow sallallahu alayhi wa sallam yónni wu ma la ci lépp lu ma sàkk man yàlla te li yàlla sàkk doomu aadama moo ci gën a tuuti waaye li ma sàkk man yàlla lépp yónneewu ma la ci ñoom lu dul yërmande jaam buñ naan Abdou Aziz nag di doomu Alaaji Malick ak soxna sa feetu ñang moom yàlla teel koo xam loolu mu jël mbub moomu fas yéene bañ a sol mbub benn mbubu bu dul mbubu boobu mbubu yërmande te mbubu yërmande mooy lan mooy mbubu yëg ne existé woo sëñ Abdou Masoud yëg ne existé na parce que soo yëgee ne ku existé nga rek boobu yaa ngi dàq existence su yàlla te benn existence moo am mooy bu yàlla leneen loo fi gis takk ndeer la takk ndeer su jëmmu amul woon takk ndeer du am moo tax Alaaji Abdou ngeen baal ma sax Alaaji Abdou bëgguma ko wax Abdou Aziz doomu Haaji Malick radiyallahu taala anhu li ñu yaakaar ci moom man dama koy wax toujours sama baat ca kaw li ñu yaakaar ci moom ñun jaami yàlla yi yaakaar la ñu am yaakaar boobu yàlla na gën a kawe te yàlla bu ko yàlla tas moo nekkoon yërmande soo bëggee xam dëgg yërmande mooy lan soo gisee Alaaji Abdou gis nga yërmande soo bëggee xam lan mooy dëgg alquran Alaaji Abdou alquran bu doon dox ci kaw suuf la loolu moo tax ka ko fi yónni woon mu xam ne daf ko fi yebal pour benn mission te lu yàgg-yàgg dana dellu rendre ko compte te ba nga ca moom fi mu nekk nii kooku la fàttaliku ba tax mu fàtte boppam léegi nag moo tax ka ko yebaloon muy yàlla subhanahu wa taala ba mu ko woowee mu dem di ko rendre compte ci mission bi mu ko fi yónnee woon te du moom rek la ko yónni de ñun ñëpp mission boobu lañu yàlla yónnee fii ci àdduna moom nag dox na bosam yàlla nag ko yàlla nangul moo tax missionnaire bi ki nga xamante ni bii moom moo ko yónni woon ba mu demee moom mi ngi fi des moo tax soo demee ci fatihatul kitab nga gis ku mel ne Badou si bëgg a xatal Sénégal xatul xol yi moo xat lu tax xol yi xat ku nekk da nga foog ne yow koo gis su tëjoo ci néeg fii mu nekk nii saa buy làmbu su xalaatee foog na ni wéet na te wéetaay mënul am ndax kenn mën na échappé yàlla
amul foo mën a dugg te yàlla du fa nekk ak yow waaw nga tolloog buur bu toll na yàlla ponkal mu toll na yàlla nga nekk wéet xalaatoo lu dul sa bopp te su dul woon moom doo nekk yow nga làmbu waroo yëg lu dul li mu bind nga bokk ci te gën caa tuuti yéemu ci loolu ndax moo ni sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim su ngeen ma bëggee xam man yàlla ak samay kéemtaan ak samay miracle bu leen jéem a dem fu sori seet leen ci environnement bi ngeen di évoluer ak ci seen bopp man nag du ma wax environnement bi nañ seet ci suñ bopp environnement bi ni mu mel nii li ko polluer ñun ñoo ko polluer pollution bi am ci environnement bi spirituel ci ñun jullit ñi la bàyyi ko ñun ñiy tudde suñ bopp jullit te nekk guñ ko mais yàlla nañ ko nekk lu tax ma wax loolu moo di lan amul kenn ci ñun koo xamante ni bii yërëm ga sa moroom ku ci nekk soo sañoon da ngay nekk da nga naan gong ni mbaxane naan gong ci kaw bopp doomu aadama waaye mbaxane la tax mu féete kaw dara mayu ko lu dul nangoo suufee waaye am na leneen lu dàq loolu sallallahu alayhi wa sallam koo kii nga xamante ni bii tudd tur wi rek doy na waaye di ci jéem a xuus yooyu yëpp jaay bari man la parce que kuy wax ci sallallahu alayhi wa sallam jikko bi war a njëkk a nekk ci yow mooy jikko yërmande waaye ñiy wax léegi ci sallallahu alayhi wa sallam bari nañ de waaye la nga war a njëkk a fi nga leen war a peser mesurer leen soo leen fa seetee ñu daanu ku nekk soo sañoon yaay tane sa morom te ñun jullit ñi àndatuñu ni yàlla àndeek ñun man mii toog di wax ak yéen maa ngeeg ay mbon ci sama bopp yoo xamante ni bii billaahi bis bu ko yàlla feeñaloon yéen ñii toog dootu leen ma bëgg a xam ñun nag ku ci xamal sa moroom wala doo ko xamal sax da ngay toog guddi gi doo nelaw ñu foog ne da ngay toog di wér fekk na yaa ngi fexeel maam Serigne Camara di ko tëral plan waaye yàlla wax ci alquran wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakirin yéen a nga wér di fexe man itam maa ngi toog di fexe te man tiim naa lépp xam naa lépp yéen nag temps yéen ci temps ngeen di dem man duma temps man lépp léegi la ci man su pexe sottee lan mooy feeñ dëgg kuy dëgg yàlla alxaqu huwa wallaahu huwa alxaq Sénégal nañ jéem a fóotaat xol yi nañ jéem a roy ci alaaji Abdou li tax mënuñu ko fàtte ba léegi loolu nit ñi soxla te mooy liy dundal nit digganteem ak yàlla loolu la doon dundalal nit ñi mooy lan seen ruux su fekkoonte ni bi nekkewu fi woon leneen lu dul loolu kon crise bi dana gën a metti waaye ñi nga xamante ni bii seen ruux a ngi dund yëguñu ceeb bu cher bi ceeb bu cher xam nga kan moo koy yëg ku foog ne say pexe mooy sottal say mbir wala nga aj ko ci salaire mais soo ko ajee ci yërmande yàlla lan lay def daf lay barkeel dugal la ci biir suturaam sutura yàlla ku ci dugg dootoo tiit dootoo jaaxle alaaji Abdu du woon malaaka du woon yonant ab jaam la woon ci biir jaami yàlla yi